rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ummati ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi bokki talibe yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo ndokkeel leen siyaaro leen ci weeru tedd wi di weeru koor di leen balu xaq te di leen bal aq di ñaan suñu borom nangul na suñuy koor te nangul na suñuy jaamu yàlla ñu di leen fàttali leen digal bàyyikoo na ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa jëm ci julli korite gi fii ci jumaay Tuubaa ak barab yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Tuubaa yëpp te ñu di fa julli korite sëriñ bi wax ne dañu julli korite gi incha allahu bu weer wi feeñee ci ba fukki waxtu ci suba mu am nag lu ca spécial ren loola mooy xam ngeen ne fi jamono toll tax na lenn demeetul na mu daan demee dañu daan def julli ayit kori ak tabaski dañ ko daan jullee ci penku jumaa ji ci jàkka ji nga xam ne fi lañ koy jullee waaye ren nag ak tolluwaayu jamono ak xat-xat yii ci am tax na sëriñ bi andi ko ci biir jumaa ji ñu war a jullee korite gi kon incha allahu ci biir jumaay Tuubaa ji fi ñuy jullee julli juróom yi foofu lañ koy jullee bu soobee yàlla bu fukki waxtu jotee ci bisu korite gi ñuy ñaan nag képp kuy ñëw ndigal yi nga xam ne sëriñ bi joxe woon na ko mu sàmmonteeg moom ba ca njëkk mooy mu maskawu wala mu yor kaala na yor masque wala mu yor kaala boo agsee ba ci bunt bi mu raxasu ba set wala mu laal alkosel dugg ci biir jumaa ji soreele sàppe yi taxawaay ci sàppe yi ni ñu koy defee ci ajjuma yi bu ñu jullee ba noppi itam kenn ku nekk fa nga toog fa ba déglu xutba bi ba sëriñ bi waxtaan ak ñoom ba noppi ñu jóg ndànk génn benn delluwaat ca kër ya te ko agsi fekk mu fees itam nga jàppalanteeg ñi fi nekk xam ne barab bi fees na nga dem fa mu gën a yaatoo nga jullee fa kon yooyu mooy ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne nañu sàmmonteeg moom sëriñ bi it wax ne mi ngi ñaan gone yi ak soxna yi ginnaaw jamono daa toll fii ñu toll ren ñu muñandiku toog ci kër yi ba beneen yoon bu beneen yoon jotee ñu ñëw si ñu door a mën a ñëwaat ci jullikaay yi nañu ko daan defee waaye ren moom sëriñ bi joxe na ndigal jigéen ñi ak gone yi ñu jullee ci seeni kër ñu toog ci seeni kër bàyyi mukallaf yi rek yi nga xam ne mën nañu ñëw moytu loolu itam xataayu barab bi moo ko waral ngir xam ngeen ne barab su fekkee daf daan def junni te léegi ñu dafa def lu toll ci 300 ci misaal maanaam fu ñett daan nekk kenn na fay nekk bu boobaa barab bi dootu mën a tey jël la mu daan jël su boobaa nag dañuy seet ñi nga xam ne seenu toog moo gën a woyof ñu sàkku ci ñoom ñu toog ñooñu nag mooy jigéen ñi ak gone yi kon sëriñ bi mi ngi sàkku ci jigéen ñi ak gone yi ñoom ñu toog ba beneen yoon jamono gën a yaatu bu boobaa ñu dellu def na nga xam ne noonu lañ daan def kon kuy ñëw daal na nga yor masque wala nga yor kaala soo agsee na nga raxasu soo agsee itam na nga boo ko mënee itam na nga indaale sajaada boo xam ne da nga koy lal fi ngay toog boo agsee itam nga dem ba ca sappe yi itam jataay yi na soree bu ñu noppee itam kenn ku nekk fa nga toog na nga fa toog ba sëriñ bi xutba ba sëriñ bi waxtaan ba noppi ñu door a jóg te bu ñuy jóg itam ñu génn par benn te ko agsee itam ñu ne la barab bi fees na nga jàppalanteeg ñi fi nekk di xeet beneen barab bu yaatu nga jullee fa loolu mooy ndigal yi nga xam ni moom la sëriñ bi joxe ci jullukaay yi yaa ca des nag nañu ko baaxoo woon a defee rek noonu lañ koy defee mooy mbedd mu nekk dana am ñu fay taxaw di orienter nit ñi ngir ñu mën a ñëw julli si ci jumaa ji bunti jumaa ji itam bu nekk dana am ñu fay taxaw fu barab des buñ mën a toog danañ ko won ñi nga xam ne ñoom ñooy julli si waaye kuñ la waxee ne fees na it na nga xam ne ñoom saytu nañ ko ba xam ne fees na moo tax ñu wax la ko na nga xool feneen fu yaatu nga jullee ji fa loolu mooy ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe woon ñu waroon leen ko jotali ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di bala wax ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.